aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di baax leen siyaar ñëwoon nag ngir indil leen naafile Sëriñ Souhaïbou Mbacké nga xam ne yaakaar naa ñun ñëpp miin nañu ko muy naafile yoo xam ne ñun ñëpp xam nañu ne lu am njariñ la te ñu baaxoo ko def ci weeru koor yi saa bu daan ñëw rek ñun ñëpp ñu ko daan fonk di lijjanti naafile gi tey guddi gu ñu toll nga gis nit ñi ku ne lijjanti tey naafile gi lan la. ñun nag ñu ñëwoon ngir indil leen ko bis bu nekk ñu fas yéene indil leen naafile ba nga xam ne moom la ñu ko jagleel ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké. naafile Sëriñ Souhaïbou naafile yu am njariñ la te ñëpp dañ koy bàyyee xel moo tax ñu ne nañ leen ko jéem a indil bis bu nekk rek ñu jëm leen indil naafile ga nga xam ne moom lañ ko jagleel ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi. ñu doon séentu weer wi nag tey insha Allah rabbi ñu ñaan yàlla def weer wi feeñ ñu woor kooru jàmm ba ku ci nekk rek la nga yéene ci koor bi yàlla na ko yàlla defal ci nam gënee ci yow te nangul nañu suñu koor defal ñu ci yiw bu bare boo xam ne moom yàlla rek mooy xam na mu toll. naafile gi nag bu dee guddi bu njëkk gi bu weeru feeñee insha Allah rabbi bu fekkee weeru feeñ bu feeñut suba day feeñ insha Allah rabbi léegi saa bu weeru feeñee daal guddi bu njëkk gi fukki rakkaa lay doon. guddi gu njëkk gi fukki rakaa lay doon rakaa bu nekk fatiha benn yoon boo koy jàng nga teg ca inna ansalnaahu ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon suuratul ixlaas ñaari yoon guddi gu njëkk gi noonu lay demee fatiha benn yoon inna ansalnaahu ñaari yoon suuratul kaafiruuna ñaari yoon suuratul ixlaas ñaari yoon kon guddi gu njëkk gi noonu lay demee fukki rakaa lay doon. naafile gi nag ay njariñam Sëriñ Souhaïbou wax na ci téeréem bi ne képp koo xam ne julli na ko ci guddi gu njëkk ci weer koor yàlla dana ko araamal sawara wax dëgg yàlla loolu rëy na yàlla dana ko araamal sawara te aajo jum ci ñaan yàlla dana ko nangu aajo jum ci ñaan rek yàlla dana faj aajo ja insha Allah rabbi kon naafile gi daal naafile gu am njariñ la kon naafile gaa ngoogu ñi ngi leen di wax rek ngeen koy bàyyi xel insha Allah rabbi bis bu ne dana leen ko indil kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah ba 9h suba gi insha Allah rabbi